tabaski bu jotté da ngay ray ñaari xar dédé l'islam l'islam waxu lool dé ah man dama l'islam dané waaw tabaski boko mëné waaw def ko bo amé ñaari jabar ben xar nga wara ndax yaay tabaski yobalé say jabar bu fekkanté nek sa jabar dafa am lu mu jëndé xar jëndël bopam xar ray mom la mu tabaskel bopam bu fekkanté ñom ñaar waye bu fekkanté da nga am ñaari jabar ray ñaari xar yow tabaski wo say jabar ño tabaski ah voilà man nak sama xel mo nekkon ci Moussa Dia xam nga mom ñaari jabar la Moussa Dia waaw ayta moy awam fante la do xala da takkor ñaarel fante la takkor ñaarel waaw tagon nañ lan tagon nañ mom ñaarel ay way loy wax ni tagon nañ kon ayta daga de ci keur gi histoire bu metti metti ayta do nga de ci keur gi histoire bu metti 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 mo len dal ah histoire nak li ci gëna graw moy dafa con Moussa dama ji dafa ndoxu ci ci xottu tak ñaarel bi ñaarel bi fante ay way fante mo ndoxu ci ci xottu tak ah yaay deg légg bi fanta ndoxu sidé waw muy jappalé fanta muy def ay traitement waw am ben way bu ko jox garab ndoxu sidé bu bax nak aha mu jox ko fanta pour mu koy utiliser waw pour mu meuna fa wër yaangi dég mu dem ayé ci ñaar ci aaw bi waw ayta bi mu démé ayé ci aaw bi nak ayta waw fekk na mi ayta mom ndoxu sidé wul mais kurobe di yoko japp kurobe di waw ci loxo bi waw ci loxoy mom kurobe ni bu ndaw rek comme yu am ni rek bu ndaw waw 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 yaangi dég waw mu nako nak da ngay dem jël ci garab ndoxu sidi be mom muy fanta yor mom la fanta fajo ndox fanta kat xottu tat bi yepp ay way ay way ay lay lolou mo fay ni nga ta borom keur sa keur bu nexe ya ko nexal bu naxere ya ko naxere bu wara ñaari jabar mom da mo naxereel keureum lolou la fa wax un jour viendra nak ñaari jabar yi di xex ñuy xex xexu mete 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 dag sante yama def li yama def li yama def li awami nako yow ayta nako yow dimbalima yow nga xamantene nek ci yow xamna ko yo nga xamne sama nijaay neena mo waxuko sax sama nijaay neena dana ko yo nga xamanteni sa tat yeb dafa ndoxu sidi allah la ilaha illallah ay da ko fanta 3250 rek fanta ne ko ngani yo man nga nan sama tat dafa ndoxu sidi li mom bu genné max sama nijaay kasse ko gis Moussa Dia kon sama nijaay la Moussa la Moussa Dia Moussa Dia Moussa Moussa genn ba ba xamna na xalan ba lo ba xamna da ko dafa ne lay xamna xaw mu da gëna xawul xam xam waaw boulanger la goudi gi lay liggey waaw beccé gi mu wacc day melaw waaw mu genn ñew ngéné assalamu alaykum ñu ko ay yemal yow kay sama ndoxu sidi bi sama xottu taade yow nga xamné yow ko sa ya ko gis lan mo tax nga dem diko wax sama diko wax ayta diko wax ayta waaw Moussa ne ko dédét waxama ko nonu dé ah waaw wala mi ko né waay mako ma mëno di dé né dédét waxama ko nonu waxama ko nonu mais nga xam na la ko waxé da bëggo ndoxu sidi garab yi waaw bi fanta bi jël bu ngay fajj waaw du ñu jël waaw aw bi jël ko su ko defé ñom ñaar ñep ñu bañ am ndoxu sidi ay waay te bëc ci ci té waaw ba du ren di xar ya ma ci ma ci bu ma pour on message yow eh xam la wax eh comment ça la bi dimbalima yow ni ma koy laaje eh do problème on message yow yow jigel fi yow la nga yow nga imbécile yow nga yota eh comment imbécile yow lay waxal da nga am pour wax yow ma la yow ay damay wax li ngay wax da lay wax ngay wax li ngay wax yow jigel fi wa yow si yow ngay gisé ay ndoxu sidi di nga wax kenen subhanallah yow eh yow lan la yow papa ni lan la yow yow sou senior lan la do jere senior an sa brique bi non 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 topolo may sibir ka tabal ma señor mi sibir topo sama baram afa demay waxe nak wax yow dewal dila sag na nga baye señor han yow nak toñ nga ma da nga waron baye señor dede amul yoyono non ya nga waron baye señor waron dem yow duga dem señor ngani duga dem ci señor non mom heure bi ag heure bi kay ag rafim dem duga dem señor non heure bi ag nga xawna baxul señor dang koy gis wax ak mom ci ñeek ak teranga señor suma koy suñu ñent beuti bu dajé yow barki rabbal alamin lay wat suñu ñent beuti lan la señor Yeah,